Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu ku baax waa ju baax a ngi noonu bari na ñooñ la tax ñu dem ba jublu yàlla wala buñ dajeeg nitu yàlla xam nañu ànd ak moom wallahi alxasim moom la damay wax ni gannaaw sëñ Touba sëñ Sam Mbaye li mu liggéey ci xol yi murid yi ak xol yi jullit ñi bu dee dëgg dong tax ñuy wax man de xawma ko liggéey waaw wax dëgg yàlla dong nga ma ñor nag leneen dooleeku leneen dooleeku wuti waaw ndax nit ki ak defar da nga koy mën a làmb daj ko xam nga di déglu nit dooleel ko sàggan ba mu yàgg ngay tàmbalee góorgóorlu ba yegg foo xamante ni jàppoon nga ni fee doo fa mën a yegg ngir déglu koo koy déglu kooku da nga xam ni def na ceew loo xamante ni sëriñ ba nga su ko jébbul sax def ceew dara am na leen lam def ci ñoom seen sëriñ dara defu ko ci ñoom dara nit ñi nag dañoo topp aada waaye ki la gindi ba sa xol jub ci kàddoom ci meloom ci waxam kookoo dib sëriñ kat